Alhamdulillah santawar matu bide mom de matina mangi sante yalla waye julitin ma dimbele tek bi ma joge da sori ginaaw kidugu la joge jind mo totu waru be man de mane won suma ñewé dal dotu madallo tike dugu de may ligey fi da may ligey jege jappot bi waji ñew tas na yaar dimbale len ma jappale len ma sugen ma dimbali wul man mi dana mujje de mo tax ñun dañu jaar fe ñu jaar fe ñun ñu jaar ba mu ñu jëm de ke te waji yobbu nako rappa dom ne yu do maram rakka don biti tiri yalla yalla rey ko yalla deme non man yalla na yalla taal man xamna tegit jak tegit waji dem mom ni mu def mi le jamal mam rap sama jabot be tegit jak ñam ñi di ngi joy rap man mangi di joy tegit jak sen fa gu mam waji mal len ma joy sama jabot bi ngi joy Merah. Kasih bahul.